situation mi essayé fa la tollu parce que da ci am solo waaw wa ñu ngi nuyu ñëpp d'abord ak ñuy déglu ñëpp di ñaan yalla défal ñu jamm wa actuellement mën nañ né nga ko fu mu tollu actuellement ni moy que depuis hier dafa xawa fièvre quoi il est malade okay. D'ailleurs sax def na ben opération opération wa def na ben opération demba légui ñun kañ fu mu toll ni lén mo ñu taxo jog moy que nit ki bu démé ba fièvre je pense que ni war nañ ko mëna may sax ben LP liberté provisoire au moins parce que mom mënul daw mënul recc quoi nañ waxante deug quoi lool mo ñu taxo jog ñun kenn joglo wuñu nat kenn yoni wuñu mais dañu tok xol affaire bi ne ñun war nañ mëna jog def ci ay démarches d'abord parce que tamit nit ki amna engagement yo xamné bu ko amalé deukam di téwol deukam fu né am affaire yo xamné bu amé mën nañ ci japp dal té buñu xolé tamit kaw chon 5 justement mo ñëw ci touti mom subirul ben opération il était malade mais amna liberté provisoire gis nga wa ki na bu démé ba subir ben opération ñun dañuy gis na xam nga té kay bokul voilà affaire des milliards la voilà non la démé té kay bokul li ni xam motax tamit Macky mom bu ci mëne japp Macky Sall xam ñu ngi ñaan wa président de la république son excellence mu japp ci tamit dal mu japp ci parce que xam nga nit ki mom moy limay wax rek bu démé ba fièvre mom xam nga war nañ ci mëna japp dal lool mo ñu taxaw jog dal mo tax def té mu nek lu am solo hein comme niñ ko waxe sank rek ni ñaan ñek quoi parce que xam nga kasso mo wax deug fi yalla dafa metti surtout ci jeune té li xamna lu ko bet le choc lay nek ak tamit xam nga fofu dund bi ak nekkin bi dafa doy war ba nga xamne bu la yalla may tout rek il faut am lo fa jëlé motax opération ñu ngi ñaan yalla mu gaaw ci gene tamit comme niñ ko wax ñaané sank ñom dañuy ñaan rek ñaan nek quoi parce que comme niñ wax sank mënu ci sénégalais fi la dëkk gëdjé bi dëkk waaw té tamit nañ ko may comme ko may ci on sec parce que ka bobu ak ka bi sa mo gëna critique mo gëna critique kon ki wonañ ko mën may liberté provisoire ba mëna dem ba récupérer wat normalement ñom buñu dé bo soxlaat ko mënañ ko wo laaj ko lu ñu laaj quoi bu mën dal lool amna solo ñu ñu jaajeufal ba tam grand frère ba nga ñu tok xamna mom du mëna wax wa mom du mëna wax parce que affaire yi xam nga rek daf ko xawa soggé depuis dem ba légui nelawul tamit ok gaay ñu ngi ci ay matadi dem ba d'ailleurs mo fanan hôpital sax wa wa gaay mom ñu ngi ci quoi ok mais yalla duñ def xewul inshallah amna ci ñor bu rafet jaajeuf grand jaajeuf ci yalla bu baax tam ok rafet na ñu fa jaajeuf.